Jiggy see my boo my sorry tear bubai. Tear bubai. Baby love you forever. Jiggy see my boo my sorry tear bubai. Tear bubai. Baby love you forever. Jiggy see my boo my sorry tear bubai. Tear bubai. Baby love you forever. Jiggy see my boo my sorry tear bubai. Baby love me forever. Jiggy see my boo my sorry tear bubai. Tear bubai. Baby love you forever. Assalamualaikum YouTube. Am leen julli gu baax. Happy Eid. Yal nañ ko fekkee déwén ak jàmm. Ali salu kendo soto. Nte saltale bi man moom tey laa julli. So yeah, Nayatara almasali bi almasala tomorrow. Then I wish you guys good luck. Ku si julli wu tey ngay julli suba. Good luck waaye man moom julli naa tey ndax xam ngeen ne man maa bëgg lekk te bu ma déggee ne julli gi tey weer wi feeñ na salaat tëb ci peelu so ne ko mu ngoog namm sa xeebu sa kaala say bama ba ma nërmeelu sa so moo tax tey may julli di leen ñëw wax ne julli leen si jàmmo so kabri nga moy ko mol be salla bidron ñanta jomp la nga sali kabri nga moy from Gambia simply because yaronte lefta dumurola so yeah bari lefta mo remembala ya jemme kamin fonum ko ni mo man salina banko kan soma ha ite ning mo mi ya foy ko kana sali jang ila wo moro ila wo string mi ya ke fo itete salla atol be albenna banko li alte tarala na banko kono albetala dulami ya moy dami ko wolte salla bi soma because jamu na bankoleti so dama ñëw di fàttali suñ bopp lu ñu yaay jëme daan wax bu julli jotee parce que Gambia tey dafa xam ñuy julli tey xam ñoo xam ne julli wuñ waaye yaay jëme bu mu fa nekkee lu mu daan wax nit ñi si julli dinaa try boole vidéo bi si wax ji daf daan wax ne koo xam ne julli xoot suba yow ak sa sëriñ bala wax ne bul julli yéen ñëpp yow da nga tukku ji yàq moom ngeen tukku ji dem ca seen sëriñ bu mag ba leen wax ne bu leen julli ndax dëkk bii maa ko moom xam naa ne réew mi maa ko moom a bëggoon a wax waaye daf dee juum ne dëkk bi maa ko moom yaa jëme nag xam nga moom ami jóoba xem foo woot te ñeme li muy wax ba bugga dee moo tax mu bëri bañ waaye man yaa jëme lu tax man ma yërëm ñi muy waxat ñi nga xam ne su waxee ñooy wax ji mooy tudd interpréta lu tax ma yërëm interpréta mi mooy yaa jëme lu muy wax fay bugg nga wax ko te moom yi muy wax yéen yi fay naqadi te gaaw pour interpréter yi toppaat ko yëpp correctly te xam ne benn meeting bu mu doon def Banjul di xas waa Banjul yi vidéo baa si YouTube bi mu ngi tudd yaa jëme insulting waa Banjulians mu ngi leen doon xas si mbiri xeesal yaa jëme ami jobaxem bañ xeesal xam ngeen so mu ngi doon xas gars yi si mbiri xeesal ba pare lu mat wanaaw mu ngi leen doon xas ba pare na keroog laa yërëm waa Banjul yi parce que war na ma ne fa ñuy seetaan waxam ji suñ ko laygee suñ ko laygu te ñoom ñi koy seetaan ñoom ñu ci bëree ngi xeesal gis naa leen waaye xam nga ku jóg dee ku jóg wookawee fro génn ci meeting bi wookawee da nga dee yaa jëme mooy wax ngaa dof so everybody just have to sit there and yéen ñi mbee la mooy so mu xas waa Banjul yi wax leen ne leen seen xeesal nii xeesal baaxu xeesal nii explain mel ni Ami Jobe explain all the reason waaye lu tax nit ñi waru ñoo xeesal like naa yaa jëme si loolu bañam xeesalam mi parce que man mii su ma doxoon président si ñuy bala maa nokki sax may njëkk a baan xeesal waaye boobu noonu tamit interpréter bi nga xam ne moom su waxee yaa jëme moom su yaa jëme waxee kooku fay wax li yaa jëme wax yaa jëme fa ko doon xas xam na time parce que xam na time mu wax dara te lu ko yaa jëme waxee ak moom nu ko doon waxee fa xala wuute tuuti yaa jëme xas ko foofu ne ko déedéet ma ne nangam ak nangam ba pare xas ko xaw ma lu mu ko waxoon ne te xanaa ngaa dof la ko wax ndax xaw ma lan vidéo baa nga YouTube ku bugg a ree na ko wuti so tey dama bëgg a wax ne rek su fekkoon ne yaa jëme mu ngi Gambia ba tey nu ko noon ñun tey nu nekkee ñii di julli tey ñële di julli suba loolu du xam te Afrique seen ñii julli tey ñii julli suba mi dafa naqadi te métti anyway man maa ànd ak Afrique julli àngal tey jullee guñ waaye maa ànd ak Afrique julli ngir maa bëgg lekk te sonn su ma yoon niwu ci but Afrique kon ba ñu waroon a ànd ak àngal tey rek julli suba waaye gannaaw suñu waa kër yëpp a ngay julli te man maa bëgg lekk te sonn moo tax ma ànd ak ñoom rek wut lay ànd ak ñoom ay no subhanallah ay sudun but nañu waxante dëgg rek
waaye hangate bi ma ne ni ñu ne suba la ñuy julli waaye Afrique de man ni ki nga xam ne moo wax ne weeri feeñ na ba tax wax ji dem ñu ne Islamic Council ñoo ko wax xanaa duut Islamic Council ñoo ko wax ak bu dee ñoo ko wax kon ñuy kuy Islamic Council ndax ñoom fañ xuuteeg diine ji jàngaltee di jaamu xëy man de jommi naa diine islam de fa naqadi mbir subhanallah yal nañu yàlla dimbale. So coming for Wolem ya Jammeh kabira be Gambian ya Jammeh is like Ami Jobe. So anene mitino ke Banjul, but the mitino is Wolof. The mitino is called abe YouTube jam. It's like 1 hour long, very funny meeting. The mitino is called ya Jammeh insulting Banjulians, something like that. I hassle ko fuji for 1 hour. Yano ya Jammeh is like Ami Jobe. He hate hassle. I like him for that. He's like Ami Jobe when it comes to hassle. So ya Jammeh hassle ko fuji, for 1 hour. Bari ya Jammeh la interpreter so mi yala ko ni ate diamu ta wolle ka diamu nying sata mole. Ngaw nka wolle balafa no. Because ya Jammeh aka kumul mum fo, they are very harsh sometimes like Ami Jobe, most of the time anyway. And aka fully back quickly like Ami Jobe. So it's hard for ite minka translate ite ye keep up with everything correctly. And some of these words they're not in English or it's hard to get it in English, So ni wole one mistake akafu wole fal nyamata. In that meeting I woke keo minka interpret aya nenneje aya fay fo nyamata nte ko ninte something like that. The meeting is on YouTube. It's crazy. So ya Jammeh is just ma meya ngala nyamatu diamo Ami Jobe diamo meyale ala forward crazy forwardness nga meyale but mala government mayor of course because he was just too harsh and just finding barrage all the time. But yeah, Gambia bi molbe sali lan tol ya tanje wol mol ka salle wol ya tenante fana nga opportunity ta dro nga sali but Angleterre jam mol man sali bi so malom ni Islamic Supreme Council mol kami foko wole ya fo mol ye sali for world they're different from Angleterre Islam I don't know but na family in Gambia wol ka salle so I want to take the opportunity adu nga sali dron so lafta wole fola atole ko Ali have a good salo adun ka foko President Barrow ala salo message yo I'm not very happy about it, not because akamol kumandiko akamol la Islamo kumandiko ila dine like atemantara Islam ka foko la dine. That's not the problem. Ala lack of English that akamol ka neng minna. I cannot name him for that. Because until baby we don't understand English. Until the Bamal ni na mamaringol Jamal mang English understand. Hani nin tol baby but dulami yalo mul baby English understand sa. What's the point? English buka mol samba arjana. Qurano aning ala. Mol nyanta wale fight la ka o understand. What is more important? So jokes aside, I don't care about President Barrow a good speech or no. But I think President Barrow should try and have a fake speech that he can practice at home all the time. Because if he practice fake speech at home, just reading like he's speaking for the public all the time, he will get used to it. Because abuka kaito bulano 1 second, I am all jube. Abe kaito jube la drong, but I can read one by one like he cannot read. Because he's not used to it. Ayenta aya practice. Nkan you follow because ngal on the State House can tell him. Yes, you think I'm not important? Hey. I'm joking. After he did that practice for so many times, he will get used to reading, because I get better when I read a lot, So also anyantale I just what's the word? I nying stretch, nying stay at home, a mass stretch wole mo come ye diamu about it like yakum mayandi, or ye explain more about it, So a man stay at home kumayandi ala diamu kotake bi. Ngamre nung aba kumayandi la biko ala last diamo ama kumayandi bi fanang ama kumayandi ko mo nyanta still at home. You see, adunyin coronavirus is coming to Gambia, the numbers are rising. Adunyin salo mol man stay at home, mol still come move le. I'm telling you this. So ama stretch, I'm not happy with that, So I hope that after yin salo na tala be funti la kay ay diamo ko take kay yala abu ko funti. I'm happy sa ayin salo message yokele because last but na salo amam fengo fen fomuli. So nying salo ay diamu. Thank God, President Barrow. Thank God ye diamu nying salo. Thank God. Just keep on practicing your speech though.
keep on doing fake speech and practice it. Hey, I wish I was your advisor. President Barrow, why can't you employ me to be your advisor? Huh? I can tell you what to do. I know you cannot trust me now. So lu ma doon wax mooy président Barrow lu nga xam ne nii waxam bu xees bi waxut si ne toog leen si kër gi julli message ji julli bi mu def nii li ma si naqadi mooy li mu waxut ne toog leen si kër gi wax na ba pare waaye waxut toog leen ci kër gi bu baax dëggalut loolu wax ko ak fulla ak fayda pour nit ñi toog Gambie fu mu ne nii asam tokkinti yu nit ñaa ngay wër nit ñi bëri ñu nga jóg dem jullee ji seen këri famille yeen daan jullee ji nit ñu bëri ñu nga jóg di dem ci salon yeeka def yi ñuy def seen yoon néew ci stay at home bi man su ma leen ko waxee duñ ma faale président bi moo waroon a toog ci télé bi wax ko comme ni président yi di def saka bitim réew fii ni seen nguur gi def ministre yeeg président yi di génn saa yu ne di wax ne ñi toog leen si kër gi nangam waaye président Barrow nekkul di def loo noonu saa wu génnee wax duy wax mbiri toog leen si kër gi bu baax dara te man lii tiital na ma nañ leen ñaan si julli gii yàlla génnee feebar bi yàlla rek moo ñu mën a musal jóg sa side yàlla rek moo ñu mën a musal so loolu rek laa bëggoon a wax si julli yàlla gi tey ak di wax ne ñun ñi nga xam ne xàndoon nañ si président Barrow xàndoon nañu UDP xam nga man sama maas yi dama nekkoon si UDP lu matut benn xat sax ma génn fa dama fa nekkoon because Barrow laa doon dimbale pour mu defar réew mi bu ma gisee ne réew maa ngi yéex si nuñ koy defaree te Barrow di defal ay tale yu kenn xamul instead of lopitaan yi lu ma fa bëgg a gis gisuma ko ma gedd bàyyi also lu ma demoon seeti ji ko obviously taxawa fa lu ma bëgg nekk ne loolu ma fa yóbbuwoon but su ma joxoon enveloppe bu fee sax xaalis fay tax ma du ma mën a wax nañ waxante dëgg rek fa ruslu waaye xam ngeen ma tàngoor ma fa demee joxul ma woon xaalis ak ñun ñu fa demoon joxul ñu xaalis yépp loolu lu baax la si ñun ne nu konoon fañ koy topp duñ mën a wax dëgg gi but waxam dëgg mi lii mooy problème bi léegi su fekkee ñun ñi nga xam ne ñu ngi neexoon ak Barrow ñu ngi neexoon ak UDP balaa Barrow sax léegi Barrow ñëw ñu ànd ak moom ba pare Barrow ñu dem fa seeti ko joxul ñu xaalis mbala kontaanuñ si nguur gi nangam suñuy génn di ko ŋàññi saa yu ne nit ñi fa ñuy wax ne xaalis bu ñu joxul moo tax ñu di ko ŋàññi nit ñi duñ mën a gis sax ne lum defarul réew mi moo tax su xeboo nit ñi seen ñu like sax seen ñu comment mooy nit ñi nga xam ne ànduñoo moom xam nga ñooñu moom ku wax rek fa ñuy kontaan waaye ñoom seen bopp sax dinañ xam ne ñun gannaaw toog nañ waxaa dina si ne Barrow joxul ñu xaalis bañ fa demee seeti ko kon léegi luñ waxati rek xaalis bi fa mel ni lu ñu ko joxul moo tax ñuy wax this is just man may wax nu ma nit ñi di gisee su may wax ak nu ñuy gisee ñun ñëpp te dafa ruslu te si man rek ngeen koy déggee ndax man Ami Jóob rek si man ngeen koy déggee man waaye dafa ruslu li ma leen di wax lii de ndax man sax su may wax si Barrow xam naa nit ñi loolu lañ may gisee loolu lañ may xoolee moo tax man su ma wax si Barrow léegi dama koy wàññi torop dinaa wax si moom jóg sa site dinaa wax si moom su dee lu xam fayda la pour wax ko si moom ba toog di ko ŋàññi ay 1 hour toog di ko sikkal ay 1 hour toog di ko ŋàññi fa ay 1 hour du ma mu nekk di continuer def loolu saa yu ne nga di ko repeat du ma ko def xam nga lu tax parce que ñu ci bëri even ñu lay defal like yi ak comment yi sax xam nañ ne dëgg ak dëgg fekkoon bañ fa demee fa ñu joxoon xaalis duñ wax tey so fay mel ni kon xaalis bi moo tax ñuy wax waaye du ne lu mu defarul réew mi moo tax lii mooy problème bi also su fekkee ne nag ji neexoon nañoo paa bi ànd ak paa bi ba pare tey ñu duuloo paa bi dem si Barrow ba pare bàyyi paa bi dem si Barrow ba pare dem duuloo Barrow dawaat ñëw si paa bi fay xalam mel ni ñun fañ demoon si Barrow di wuti xalal xamuñ xalal bi ñu ñàkk pexe ñëwaat si Barrow also fay xalam mel ni ñun fañ ko planoon on purpose pour dem si Barrow xam fa information xam mbiri Barrow ñëwaat wax ko paa bi ak nitam ñi ba pare di ko use di ko xas di ko ñaawal di ko use you see man nag tàngoor boog delluwaatuma si benn paa delluwaatuma si kenn man dootuma mosate support kenn fekk gisuma réew ma ñu defar lopitaan ya Barrow mii tey bu defaroon lopitaan ya ba health care ba wecceeku nu konoon sax dinaa ko supportaat beneen président bu fa mos a ñëw su defaroon lopitaan ya ba health care ba wecceeku dinaa ko support I don't care the rest waaye fekk lopitaan yaa nga mel na la jigéen ñi xëmb di wasin di dee yàlla traité ko do xale yaag mag ñaag nit ñi ko am accident duñ la mën a yi la soxla bagaas yi nga soxla du xam feebar yu bëri boo ko defee machine yu xam li la jot sax du xam fekk mu nga mel noonu duma mën a support benn président waaye ñun ñi nga xam ne ñoo génnoon ci paa bi dem féetoo Barrow ba pare ñëwaat ci paa bi nañ xalaat bu baax suñ xas mi ñuy xas Barrow kenn waxu ne Barrow kenn du ko xas ndax Barrow président la ku boot bukki xaj bow la fu mu jaar ñu wax ko bu defee lu mu war ta def man mii danaa continuer di ko wax waaye nañ xool liñ koy waxee ak kañ lañ koy wax su lu xam fayda dëgg xewee waaye suñ continuer di bokk si nit ñi nga xam ne ñoom ñu ngi àndoon ak paa bi the whole time mosu ñu ànd ak Barrow xam nga ñooñu ñu ngi yàgg a xas Barrow the whole time waaye ñun ñi nga xam ne jàmbuwoon nañ paa bi dem si Barrow
ba pare wëññeeku xaat ñëwaat si baro ñu ngi ree fi mu ne nii already parce que ñun ñi wax ne demoon nañ ci baro joxul ñu xaalis ñu ngi ree already dalee ko si man let's just be real man xëy na xam naa saas parce que delluwaatuma si paa bi so waaye su ma fa delluwaatoon tey danañ ma ree nu ma fa demutee sax ñu ngi may ree parce que dem naa si baro joxul ma xaalis te ñëw naa fii wax leen ne dem naa fa joxul ma xaalis yóbbuwul ma fa woon de waaye su ma ko joxoon danaa ko jël waaye joxul ma ko waaye lu ma ko joxul lu baax la si man parce que su ma ko joxoon tey du ma mun a wax lu mu def lu bon waaye léegi nu ma ko joxul tax na ba maa ngi gën a mun a wax tàngoor nga wax naa leen loolu léegi yéen ñi bëri tamit yéen a ngi génn di wax ne bu ngeen fa demee joxul leen xaalis wala nangam wala xam ngeen ko te njëriñu leen si moom lu xam fayda daal nangam léegi su fekkee nag dawaat ngeen dem si paa bi niti paa bi danañ leen reene gaddi ngeen ñoo jàmbu woon foog ne da ngeen xam fële dara moo tax ngeen ñëwaat number 1 2 yeneen nit ñi seetaan wala niti paa bi sax wala ñun ñi nit ñi seetaan nga xam ne bokkuñ si paa bi dañuy wax ne kon yéen ngeen ko planoon pour dem si baro xam information nekk ak moom xarit nekk ak jabaram xarit xam seen mbir xam seen information ba pare ñëwaat si paa bi di ko wax si plateforme yi paa bi di xas baroo nguuram gi bët bu set di ko wax naan nangam ba ma fa demee nangam ba ma doon wax ak yow nangam ak xew you see my point ta àddina gi nga nit loo leble yàlla na la ko fay loo dëgg la yàlla traité ko jaruma wax yàlla traité ko sax tey su yàlla noonu paa bi mooy nekk président next election buy ñëw nii paa bi mun naa nekk président mbala just UDP in general su loolu xewee mbala su fekkee ne yàlla dogalu ko bi yoon sax beneen election buy ñëw mun naa happen for exemple su ko yàlla dogalee su loolu xewee nit ñi génnaat si baro ñëw si paa bi léegi ñun ñu génn ñëw si paa bi su fekkee ne paa bi ñoo la nekk président tey nit ñi génn si baro ñëw si paa bi parce que xam nga Gambie ñun rek ñoo dee wër ñun ñi nekk si baro wala ñi nekk si Yaya Jammeh wala ñi nekk si kële ñoo dee wër dem si kii dem si kële parce que xam nga Gambie ñun bëriwuñ nit ñi bëriwuñ soo léegi ku génn si baro su fekkee ne baro paa bi ñëw na nekk président par exemple ku génn si paa bi dem si baro nga nekk si baro ba pare kontaanoo sorry ku génn si baro dem si paa bi nga nekk si paa bi kontaanoo nga dawaat ñëw si baro ba pare nag di xas paa bi nag naan ko xam naa lii xam naa si yow lii xam naa si yow laa ba ma ñëwee sa kët lii ba ma ñëwee sa kët laa yow nii nga mel yow naa nga mel xam nga soo waayeen du leen neex so te àdduna bii nag jóg sa side loolu lépp la yàlla def la ko dee fay loolu moom gis naa ko dund naa ko xam naa ko dund naa ko te gis naa nit ñi di ko dund loolu moom du caaxaan so ne leen xam ne su fekkee ne baro defarul lopitaan yi nuñ ko buggee school yi job opportunity xamul nuñ ko buggee nguur gi liggéey yaa ngi jafe everything rek melagut nuñ ko buggee ida baro moo xamul lu muy def woo wala ministère mi korob woo wala xaalis bu mu ko defaree moo xamul woo wala yàlla moo ñu nattoo lii whatever dañuy criticiser dañuy wax waaye nañ xam ne suñ nexee di over wax comme lu ma dee wax si vidéo yi yëpp jóg sa say président buñ munti xam bu ne muy baro or not suñ nexee di over wax number 1 suñ wax ji kenn du ko gisati fañ koy miin ba duñ ko faale number 2 xàq ji mën naa ñëw nattu dal ñu ba buñ xamee président buñ bugg par exemple yéen ñi ku ciy wax ku ne bés boo xamee président bala neex nit ñi ñëw fay la li nga leble woon yëpp ak lu ko tegu te su boobaa xay yu fay continuer rek ba téeméeri at si kanam suñ doom yi di dundaat coono beeg saagande yi ñuy def nii muy continuer so ñun ñi nga xam ne génn nañ ci baro ngir lum ñu def neexul ñu defarul réew mi ba pare also seeti nañ ko ganalewul ñu nuñ buggee welcome ñu nuñ buggee jabaram welcome ñu nuñ buggee nangam ba pare tamit réew mi defaru ko nuñ buggee nañ leen baqel ne nit ñi di xànd ak paa bi tañ delluwaat ci ñoom ñun ñu delluwaat wala ñun ñu delluwaatul ñëpp ñooñ dañ ñuy ree this is the reality fa ruslu waaye si man rek ngeen koy déggee dañ ñuy ree so suñuy xas baro it nañ xam xas tamit fu muy xem parce que nit ñi ñu ci bëri dañuy xool di ñu wax ne li nga fa dem te joxul la dara moo tax ngay wax ndi xaalis dafa sew jikko te gannaaw demoon nañ fa te joxul ñu bañ ñëw wax ko àddina si rek xalaatal yow bu doon yow la looy xalaat lii nag waxuma ko ngir ku ma indil problème de déedéet fa nekk ne man Ami Jóob maa Yaya Jammeh suma làmmi mi yàgg na maa dugal waaw ndax man su ma gisee dëgg wala gis fitna boo xam ne nit mu ngi koy def wala nit mu ngi koy dund fu mu jaar ma taxaw stand up pour nit ko wala ma taxaw wax lu ma war a wax see boo àddina bi yëpp ba maa raw Yaya Jammeh si loolu so waaye nag ñëw ma wax ko pour xéet de dama koy waxee parce que ñun ñëpp we all in this ñun ñëpp benn lañ gàcce gi man it ci laa bokk so ku ci mer ngaa ñàkk fayda maay ndeyin bi léegi ci gàcce gi so dama ñu wax ko rek parce que ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ay doomi ndey lañ su ko defee ñu xam ne rek lii moom xew na waaye dina passé so nañ leen xam rek nuñ koy jëlee
so loolu laa bëggoon wax si halo léegi damay wax tuuti soose lu ma wax nii and then ma jeexal vidéo bi so coming for jeni wala ntol mi yalon ko ntol bota baro ya ntol benu UDP sakantuma ntol mi yalon mol mi yalon ko benu UDP janni baro be nala yalon te benu UDP kabirim baro be jenu ndoro so mol mi yalon ko ibe UDP janni baro and then sign baro nata baro ye UDP bula woni baro tata sign ni wol nata ka baro neng all the time ka fo mole physically fan abuka ko do di mole tata ji amman ko do di na dere community nyangole mi fo amal nying amaluta pour akam malundile pour ngafo but when it come to reality kam malo bondile ngakes ngalandi side so UDP kol fango bentol jele la ko ntol nga boy nga UDP bitre nga bula ngata baroya bari ka brimam fen soto je sign man choice soto wala yatina nata ko take UDP you see number 1 number 2 mol ba mirela ko mol mi yala emantra UDP fang iba mirela ko ntole nyim plan le ka boy UDP kata baroya ka baro information soto ka baro lo details so long ba pare ka na ko take UDP ka wo information use ka baro neng ala la moy albani moy la from Ambi Job Dorom this is the reality so ma fo mol kana baro criticize baro is easy to criticize him because ateka minke is easy to criticize him okay I don't tell maje folon lafta jela dame starting from school to job opportunities to the country, things are getting more expensive and just everything is finding barrage. I know. But, ntol sak jube mbake la nyame. Ntol continue ta kake bake all the time. Ka stay 1 hour, 2 hours ka baro neng all the time. Adun tol tata baro yanum. Amam mol makoy. Amam mol look after. Amam kodo di moli. Mol ba fola ko nyim kodo ko alma mi soto je wala yatinal be nyinkela. Adun dunia ala ya fole ko moye fengo fe minke abe nala ayena ite ya chok to nyalem de so ma sining UDP sina keno government baro mol minu be jang wolle be move la kana no UDP ko take isi nano yena baro information soto be UDP information soto be pare yena murum baro ya ko take wala yena murum parti do ko take kana wo information be landi banta jana adu alta enjoy la so ala very careful I'm talking from my heart because we are all in this. We all talking because ntol left and la bankole fix la well I think jokes aside hanina tarantol ka baro support no it's not just because baro ko do di mole it's because left banko ye fix l'hôpital ye fix everything ye fix but of course na ko do bi di mole mol batala let's just be real so because you want banko ye fix even though it's embarrassing we have to tell the truth and find a way how to fix it ntol tata baro ya amon ko do di mole amon mol makoy I already said this before it's good because na tara ay mol ma ko lenu bintol te sino la janka criticize bintol be tara la janka sonka UDP moli warante ka sonka moldoy kake enemy adum aya tara banko ne te fix la l'hôpital ne te fix la fengol minu be je tol balon nako nying is not right barinte diamu non so it's good that awan ko do di moli ate ko do di no la moli mol ma mi soto mol be tubabu dole let's just be real so alinga ala muta na e fenki mi yalon tol nyanta criticize la nga criticize fairly ka lonko so masini ntol momi yal alla fita wo mula asinano ay ke president adu ni mol yake ten ate diala itela atole so like I said Barrow is easy to criticize him because our English is not good adum banko is not going the way it's supposed to go but ni English mi yalon is not good jokes aside abukante dimi Barrow la problem it's not my problem because te fangona English is not good English hani ni ya study for the university as African ila English nenete bete yala kango fang hani tubabol fang min bota jang imang English be moy kango pour ka be master anenete sotola adu English ate mo sambala arjana English is not our language ntolla mamari ngoni ntolla bamani famal itol jamamang English long so it's not like nima English long nendi role or something woto ngan to la fansum parents all neng follow us jokes aside meta kanyin fo so kabrimbe baro support kan kanyin fo leno hani sign ba follow because I'm talking from my heart with honesty it's not because ntefango nene manta school no mo jamal at school but they cannot speak one English that I don't know or sometimes when we both speak in English people will think that I'm the one that go to school because their English cannot be clear and whatever like the way my tongue is like the way my English can sound sometimes so English is nothing ati mo sambalo na arjana alami yalo ala Quran wala ka mo samba arjana mo nyanta kelela wala ka wolong
not ka kele ka English long ka mol nyawali because of English te mol sambala arjana. Let's just be real. We're not children here. So joke aside, a lack of understanding for English is not the problem. It's not also that's why he cannot look after the country. No. It might be that he doesn't have good people around him like you guys are saying all the time. It might be also he doesn't have the amount of money that he needs, but he's confusing us for telling us that ngakodo solemi yalanko nimbota nyimbanko kam wokodo be banko look after for 5 months. And I'm gonna make sure I make it 1 year nimbota ji banko nyi momo mbe na ayata 1 year kodo be taraja. Atika wo fole. When banko ma fen soto. School bete malman soto. Lopetan bete malman soto. Nothing. Fengol be ka ser every day. Woto abakela mol ya criticize mo. Ka foko ay kodo to amalo habadu de la dam. Nte nyangol ka bringa wo message moy. Wale nga force message kai. Woto after ka bring bota Gambia. Ni wo message will abe down on my in my videos. So it's easy to criticize Barrow like I said. But because we already left UDP and go with him and now go back to UDP. We can still criticize, but we have to be very careful the way we go about it. This is just the reality. Okay? So, like I said, many message for pour hate, many message for pour anything. Natali sale message yo din tole I don't control diamundi like brother and sisters. Nte I don't like gossip, I don't like fake. Nte anything yantami fola mbafu la jaharat. It's not like nte nene man gossip ke wara man nene man whatever ke. I'm just human. I did, especially in the past. And I'm going to still continue doing it, depend what is it. But I'm just a human. But I hardly do things like this. I cannot gossip about things like this. I rather just click my video and say it, even if you're going to hate me. This is why I do have a lot of videos that make people hate me. Because I would rather just talk it in the video than gossiping about it. It's not going to solve nothing. You see? So, nganying just follow from my heart because until we're all in this. Until we want to fix our country. Joke aside. I think so. Well, I hope so. So, Ali have a good salo. Momo min salta bi or momo min salta soma. Ali have a good salo. Adumbal jela kotake next time, inshallah. Finally, I'm going to try to take a break now of these videos if I will take a break. Ha! I'm a joke taking a break with videos. Good luck. But I'm going to try to take a break this time. So, I will be back again after the whole eating finish, inshallah. And I'm going to come back again with mandinka English lesson, Wolof English lesson, and some mandinka drama, Wolof drama, some crazy cooking video. I have 2 cooking videos are coming that I already filmed 1 or 2, can't remember, they're in my phone. And then I have to film the other one. I'm not sure. But tomorrow I have work to do. So I don't know if I'll be able to film tomorrow's food. But we'll see. Because lafta bi tabiro kela. But lafta min tabila numbi man lafika film. Lafta somalet film la. But maybe be one the film la. I don't know. We'll see. But I have 2 or 3 tabiro video coming between now till the next couple of days. Between tomorrow and the next couple of days, you know. So yeah, I'm just gonna still continue doing my videos. And if you guys want me to do any other video, Ali comment below, Alia Fonye, you know. I'm still gonna do my topic, English lesson, cooking, current affairs, you know, I'm everywhere. So inshallah, I'm still gonna continue doing them. So yeah, I have to just end this video here now. Baljala next time, inshallah. Ali have a good day and thank you for watching. Ngeen am julli jàmm dina leen gis suñu jullee pare. And yeah, bye, take care, thank you for watching.